الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tey ñoo ngi ñëw ak yéen ci buntu bu am solo ci diine ji muy buntu bu julli baabun fi solooti ci téere boobu nga xam ne moo di nahjul qawim fi lfiqh alislami salim li الشيخ الأستاذ الكبير الحاجي مصطفى Guèye yal na yàlla yokk ko wér guddal fanam bunt bi am na solo lool ndax julli xam nga ne ponk la ci ponki lislaam yi juróom ci it bés penc julli la ñuy njëkk a seet ci jëfi jaam bi bu baaxee ñu door a seet yi ci des waaye buñ ko seetee fekk baaxut bu boobaa yeneen yi sax duñ ci jot a jàll kon nag buntu la bu am solo julli mooy loo xam ne du wàcc jaam bi mukk nit ki fekk roxo mu ngi noyyi fekkal maa ngi ànd ak moom ak xaal bu mu mën a nekk julli day war ci moom moo xam day taxaw julli wala day toog julli wala day tëdd julli xataa sax na dem ba ci xaal boo xam ne xelam lay julli kon julli du wàcc kenn moo tax mu ne fa salaatu julli hiya imaadu diin mooy kenu diine maanaam ci moom la diine reposé wa man taraka solota faqad taraka diin képp ku bàyyi julli li muy tekk mooy nga bàyyi nga diine wa man aqamaha faqad aqama diin képp ku taxawal julli itam li muy tekk mooy nga taxawal nga diine qala sallallahu alayhi wa sallam ra'sul amri al-islamu wa amuduhu as-salatu wa zurwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillahi mu ne julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbir mi dëgg-dëgg daal li jiitu ëpp solo ci mbir yi wala li jiitu ci mbir yi yëpp moo di lislaam nag kenoom moo di julli waaye njombaxtalu li ëpp solo ci lislaam njombaxtalu mooy jihaad ci yoonu yàlla mu ne yàlla farataal na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci jullit ñépp ci guddi nga xam ne ci la rañaane woon yonent bi yéegi ko ci kaw jox ko fa julli ca tàmbali ba bi mu ko koy jox juróom fukki julli la woon dañu farataaloon ci jullit ñi ci yonent bi ak ci jullit ñi topp nag ñu koy wàññi di ko wàññi ba mu des juróom yooyu nag bi mu desee yàlla ñu woo Muhammad ñu woo ko ne ko sallallahu alayhi wa sallam summa nuudiya ya Muhammad innahu la yubaddalu qawlu ladayya yow Muhammad man samay wax kenn du ko soppi juróom fukki julli laa la waxoon léegi juróom yi boo ko defee ku ko def ci yéen ma fay ko yoolu juróom fukk kon xadis boobu rawahu an-Nasaa'i fa inna laka bi hadhihi al-khams khamsin wa man taraka salata fa huwa kafirun dana julli nag képp ku bàyyi julli kooku yéeféer la di koy firndeel itam di ko tegtale mooy wax ji nga xam ne Jaabir wax na ko radiyallahu anhu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bayna rajuli wa bayna al kufri tarku solati mu ne li dox ci diggante nit ki ak kéeféer mooy bàyyi julli ku bàyyi julli rek daal di nekk yéeféer bu sotti xadis boobu Muslim mu ko solo
li koy tegtali itam mooy wax ji Burayda wax ne annahu sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala nee na al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaat fa man tarakaha faqad kafar yonent bi ne kóllëre gi dox suñu diggante ñun jullit ñi ak naafeq yi mooy julli ku ci bàyyi julli rek daal di nekk yéefér xadis boobu Ahmad moo ko solo wa qad ittafaqa al ulamaau ala wujubi qatli tarikiha amdan borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ku bàyyi julli ca tey ko nee na jaasi lislaam jaasi sharia rey na ko li hadis ibnu abbas anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal li koy tegtale mooy li tegtale wax jooju mooy hadis bi nga xam ne ibnu abbas moo ko wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ura al islami wa qawaidu diini salaasatun mu ne buum yi téye lislaam ak ponk yi nga xam ne ci la mooy ponki diine yi ñett la alayhinna ussisa al islaamu mu ne ci ñett yooyu nag la ñu fondement yi l'islam man taraka waxidatan minhunna fa huwa biha kafirun xalaalu damin mu ne képp koo xam ne ñett yooyu bàyyi nga ci benn boobu nga bàyyi daf lay def yéeféer ci itam day daganal sa deret day daganal ñu tuur sa deret ñett yooyu mooy yan mooy shahadatu an la ilaha illa allah nga seede ne kenn du yàlla ku mooy yàlla loolu képp ku ko weddi rek daal di nekk yéeféer bu sotti képp ku weddi ne yàlla rek ay yàlla wala nga gëm ne am na beneen yàlla bu fi nekk ak moom bu boobaa rek yéeféer bu sotti nga mu ne ñaareel bi mooy wa salaatul maktuba mooy julli yiñ farataal julli yooyu itam képp ku ko bàyyi ndax ñàkk ko gëm ndax sufantal ko wala weddi ko bu boobaa nekk nga di génn nga ci dinañu nekk di yéeféer bu mat bu sotti ñetteel bi mooy sawmu ramadan woor weeru koor itam képp koo xam ne bàyyi nga ko ndax da ngaa gëm ne kenn waru ko woor wala mbir la ma xam ne ay caaxaan la bu boobaa génn nga ci diina ji nekk di yéeféer bu sotti xadis boobu rawahu abu yaala ñuy wax abu yaala moo solo xadis boobu wa zakarahu saydu sabiq tam cité na ko ci téeréem wa tanqasimu ila mafrudatin mislu salawati alxams mu ne julli nag day seddliko ci ay xaaj am na julli yoo xam ne farata la am na julli yoo xam ne sunna la am na julli yoo xam ne dañ koo sopp am na julli yoo xam ne dañ koo sib am na julli goo xam ne wala julli yoo xam ne dafa xaraam nit di ko def julli yi nga xam ne farata la mooy julli juróom yi tusubaar takkusaan timis gee suba yooyu julli farata la ci ku nekk mu joxe ko bés bu nekk am na julli yoo xam ne nag sunna la niki julli ñaari ayit yi muy korite ak tabaski niki julli witr maanaam safa ak witr boo jullee si sa julli guddi yëpp julli ba bi ci mujj nga def benn rakka muy witr boobu aussi sunna la wal kusuuf julli maanaam éclipse solaire jant bi buñ ko jàppee wolof ñooy wax jàppum jant bi mais tubaab éclipse solaire la koy tuddee mooy boo xamee ne weer wi dox na diggante wala suuf si dox na diggante weer wi dox na diggante suuf si ak jant bi ba nga xamee ne weer wi dafay nëbb jant bi bu boobaa loolu la ñuy tuddee kusuuf boobaa nag am na julli guñ ciy def julli googu
sunna la wal xusuf xusuf itam mooy bu ñu jàppee weer wi moom mooy boo xamee ne suuf si dox na ci diggante jant bi ak weer wi ba nga xamee ne ceeñeeru jant bi dootu yegg ci lune bi bañ mën koo gis loolu la ñuy tuddee éclipse lunaire moom itam am na julli bu ñu koy defal julli googu sunna la wal istisqa julli baawu naan maanaam fekkee ne dañu bekkoor mu nawet jot taw bi yéex a ñëw wala boog mu néew li am na julli gu ñuy def goo xam ne julli baawu naan lañ koy tuddee julli ngir ñaan yàlla mu andi ndox mu andi taw wa tarawih am na itam naafila mooy naafila yi ñuy def weeru koor loolu itam sunna la am na julli yoo xam ne nag moom man duuba dañ ko sopp rek julli yooyu mooy yan bokk na ci lu mel ni tahiyatul masjid boo duggee ci jàkka ji nga nuyu jàkka ji julli def ñaar rakka ngir nuyu jàkka ji loolu dañ ko sopp ak li ñuy tuddee salaatu duha mooy jullig yoor yoor loolu itam bokk na ci julli yi ñu sopp wal fajar yi naka noonu itam jullig fajar gi ngay julli balaa ngay julli suba julli googu itam bokk na ci nga xam ne dañ ko sopp wa saa'iri nawaafil ak mboolem naafila yépp nag yooyu yépp dañ leen a sopp wa makruha am na julli yoo xam ne nag moom dañ koo sib dañoo sib nit ki julli ci mooy lan ni kiy julli baada subhi ginnaaw bi nga jullee suba ba pare feeg ba jant bi di génn diggante boobu sib nañ ko fi julli wala asr ila al ghurub naka noonu tam boo jullee tàkkusaan ba pare ba jant bi di soo foofu itam sib nañ ko fi julli wa muharrama am na julli yoo xam ne moom dafa araam waxtu yoo xam ne dafa araam nit julli ci mooy julli goo xam ne salaatu inda al ghurubi wa shuruqi ngay julli ci waxtu woo xam ne jant baa ngi so wala jant baa ngi fenk maanaam disque solaire baa ngi dugg ci biir di suux wala disque solaire baa ngi génn heure boobu ku ci dañuy araamal ku ci julli amma salaatul ala al janaza mooy lu aju nag ci julli néew fa fardu kifaaya te loolu du fardu kifaaya la fardu kifaaya mooy farata boo xam ne ñëpp la war waaye bu ko ñenn defee mu wàcc ñeneen ñi loolu mooy fardu kifaaya kon jullee néew fardu kifaaya la communauté bi yëpp la war waaye bu ñenn demee def ko boobaa day wàcc ñeneen ñi bu ko kenn deful nag ñu bindal bàkkaar ñëpp loolu mooy fardu kifaaya kon itam am na julli boobu loolu mooy fardu kifaaya kon jullee ngi noonu incha allah dugg nañ ci def ay dars yëpp kon ndax julli dafa yaatu moom ay mbiram kon nañ ci def ay dars balaa ñu ci génn incha allah tey nag lii lañ doon def rek comme introduction ci wàllu julli ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp saxal ñu siraatul mustaqim may ñu fan wu gudd ak wér saxal ji sàmm ñu suñ njaboot jubal na ala siraatul mustaqim def njub ci réewum Sénégal def fi jàmm def fi naataange def ko ci mboolem réewu jullit yëpp def ko ci adduna bi yëpp bi jaay Seydina Muhammad yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin